koor gaa ngi ñëw de. ñoo ngi koy xaar. saa ñeen day napp koor gi de. dina xam ne ñu ko ëpp fit la fi fekk. Sénégal ñemewul xiif de. Sénégalais yi dañoo ragal lool. lekk ak naan. jaral na ko lu ne. mais di nga naa day reporté koor gi. na ko teg ci suuf. mais ren 4 mois la ñuy woor. ah. ma ni 4 mois la ñuy woor. kilifa gi yaa ngi kale de lu xew. est-ce que lu ñu wote yolog maa ngi reporté koor gi. nañ ci waxtaan. célibataire patriote nag lu leen déggal ci koor gi. mooy di yee askan wi. kon célibataire yi yéen a yete xëdd. wala ma nëbb leen jant bi abadat. yow looy ndogoo. pétrole ak gaz. la ilaha illallah. kon Sénégal am na ñuy ndogoo pétrole. bëri nañu lool. ana essence bi la mayoon daaw. mi ngi fi. bi nga ko naanee noo def. gis lu ñu musta gis. gasoil moom mooy mu dugg sa gémmiñ. dama ko ciy dugal. saa yi bu ko si dugal. par force. yaakaar na kay bokk. góor gi Moustapha Niasse. ak kan. Macky Sall ak gouvernement am. Mame Mbaye Niang nag. ci la bokk. mais da wax ci célibataire ci réew mi. ñooñu fatt 8. lu ciy solution. taal leen ba ñu jeex tàkk. Serigne Massey Gueye bëgg fàllu di ñaankat bu yàlla may boo bëggee li si xaar. ñoo ci man te ñoo ci gën a aay te def gis la. bëgg visa mu dëgër. ñoo ci man. bëgg liggéey mu dëgër. ñoo ci man. bëgg tijjeeku. ñoo ci man. maanaam ci gàttal lépp loo bëgg. ñoo ci man te ñoo ci gën a aay te def gis la. waaw loolooy dëgg de. 78 915 89 94.